yàgg nañ ci intervenir, moom mii yàgg na ci intervenir ak la population si malouage bi au moins ñu koy defal tout temps. Mais pont bi yegsi na foo xam ne comme yéen a ko gisandoo dans sa partie la plus importante instant bi dafa bàyyi na complètement, donc c' est devenu un danger permanent. Boo xoolee digi pont bi instant yi nii, digi pont bi fëlee boo ko xoolee si digi bi dafa bàyyi complètement. Donc boo xoolee charge d' exploitation ak charge permanente yi nga xam ne moom lañ defoon pour pont bi supporter, pont bi mën a dugg supporter. Li ñu bëgg nag mooy nag les autorités étatiques nañu intervenir le plus rapidement possible si pont bi, parce que suñ ko deful drame yi ñuy dégg ci tali bi temps yëpp dina xew si mal, parce que pont bi bàyyi na. Pont bi bàyyi na te nit ñi amuñu fu ñu jaar, parce que seen activité yëpp si Fimela lañ koy defee. Bu ñu waree dem si àll ba nawet baa ngi nii di ñëw, jaakaaruñu dara lu dul bëy ak sam ak napp. Donc lii nii bu daggee tey ñëppay souffrir. Donc lu ñuy ñaan mooy naka les autorités étatiques nañu ñëw pour au moins defar pont bi le plus rapidement possible, parce que instant yi nii moom nekkatul sax lu ñuy laamlaamee, day dagg si léegi-léegi, parce que instant yi nii maari or bi buy yëg di yóbbu lii nga xam ne moom dagg na ba pare. Donc nu mu gën a gaawee ñu ngi leen di woo, ñu ngi woo tamit le secrétaire d'état à la culture Bakary Sarr pour que tamit moom lu ci mun tamit mu def ko ci, parce que instant yi nii si man soxla na ko trop. Instant yi nii nii danger la, danger la, mu ngi nii le danger est permanent. Bu kenn wax ne nag yëguñu ko woon, moo tax ñuy alerté nii, moo tax ñuy alerté nii. Sama papa bi nag bu amee lu ci yokk dina ko. Voilà, lii may filmé nii nag moom mooy suufu pont bi. Voilà, moom mooy suufu pont bi. Boo xoolee instant yi nii dafa bàyyi complètement. Voilà, tassement différentiel bi dafa énorme, tu vois. Donc du jour au lendemain mun na bàyyi. Mu ngi noonu nag. Lii la ngeen bëggoon woo, waroon leen état wu pont bi nu mu mel si suuf. Donc lii mooy état wu pont bi. Donc na ñëpp na état bi intervenir le plus rapidement possible balaa li nga xam ne ñaanuñu ko yàlla di ci produire. Donc loolu lañ bëggoon daal ngeen xam. Voilà, wa salaam.